xambal xambal bo xambul matami ku koy xam djeg ji deglu len jankaj ji deglu len waxambaane yi deglu len ndax mas ngeena dem J'adore boutique ku ci demagul J'adore boutique yaangi romb nak sa ndeeriñ nak daw len mami djuma ngo J'adore boutique ay inde tina yu bes super magnum gold xl bu bes bango chiffon brodé yango chiffon perlé yango chiffon brodé ye garniture yu am classe nak ay brodé autriche mami djum ndank yaangi xam rek wa mami djum bo xambul ku koy xam mami djum li nga xam lolo bax ay boubou de cérémonie xambal fofo bax daw len marché aslam ci wati pharmacie léopold sédar senghor mami djuma ngi nonou dé ay J'adore boutique lumu la jox lolou la J'adore boutique marché aslam boko ci 77 659 94 40 wala nga dem djeppel waw djeppel turi 13 bi ci wetu clinique rabi boko fofu ci 77 220 07 67 mami djum J'adore boutique lumu xam ci tissu yu bax mo mami bo xambul ku koy xam xam lolo li ma jaxal mami djum ciowli ciowli ya. Thank you.